diggante. baat bi sifflé. damay def li ma war rek. léegi mooy lan daa am lu ñu la xamee daa am noo mel. noo ma xamee. attaqué dem. jeex na tàkk. ma rimis ko rek. nga ne da nga xaar. ah. kóor bu dëgër. Balla Gaye Siteu nee na boo doxee ci kaw mu rimis la. góor du ma dóor ba may remis sax nga ne. góor du xeex ak man ba may remis. Siteu dégg nga li Balla Gaye wax. ne ko bii bu dëgër bi la. yéen il faawul góor. Omar wuyul. góor du xeex ak man ba di ma remis. ma ne man bii faawul góor. wala xamoo loolu. Balla Gaye nee na góor du xeex ak moom ba di ko remis. kon suñ ko déggee mooy bii faalewul góor laa bii nii taw nii. nga ne diwul góor bi taxaw. ñu dee damante baaraam ñoom ñaar Balla Gaye xof na mais si laa ngi replier si taa ngi replier ndeysaan xeex nañu ku nekk ñam na sa morom attention daw nañ daje Siteu jël na ko takk na ko Siteu takk na ko Siteu takk na Balla Gaye waaye Balla Gaye dafa bañ Siteu takk na Balla Gaye dafa bañ Siteu téye na am na ngemb waaye Balla Gaye amul ngemb Siteu ngi koy tegal chaise ba tey ji Siteu dafa Balla Gaye bañ na Siteu ngi koy ngoobu mais Balla Gaye dafa bañ ba tey ji Siteu ngi koy ngoobu mais Balla Gaye dafa bañ Siteu daan na Balla Gaye yow Balla yow mbëri yaa ci gën a naxe. waaw ma nax bee lay duma nag la fin yëfuñ dof yi nga la fin ma duma la koo juraanoo ko nga naan ko ay nii ngay taxawee ak nii ngay dox. kan yow de maa lay dox dama la ne kan yow bu bis ba ma jur la nga taxaw ni ma nee naa la man sa papa laa man nga naan ma nii yow tappan nga kan yow ak ngay ragal waaw yow Balla di nga xool góor bu toll nii doo góor nga Balla yow nit mu sa jàkkaar ak yow ne la sa papa laa bu sa la ko yow man sa baay laa man sama fils nga dama lay duma gis nga fii bu fi CNG nekkuloon kenn nekku dama lay sagaase Serigne Saliou ma duma la léegi bu nit bu ma senter nit maa ngi yow ñu génn nga wax mu duma la Balla yow duñ génn yow bu dee doo nañ dem waay yow Balla taxawal fi waay buñ génnee ma lekk la yow Siteu nga koy dax attention mbot ma ngi koy tegal 16 Siteu ma ngay takk Balla Gaye numéro 2 yëkkati na ko ba ci kaw yëkkati na ko Balla mi ngi résister attention mbot Siteu takk na ko ba yegg Siteu takk na ko téye na ko sukkandiku na ko bañ na attention mbot surux na Siteu ngi surux attention Balla Gaye numéro 2 ak Siteu ñi ngi bëre la ilaha illallah on ne croyait jamais à ça attention Balla musulu ko Siteu kott na ko jëppatu ko la Siteu salaam gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm boo leen seetaanee vidéo bi abonné leen di liker di partager yéen a ma gën a xam sama gars yi fii xaw naa wàcc quoi amee yi tamit xaw naa wàcc sama gars yi abonné yi tamit xaw naa wàcc sama gars yi boo leen seetaanee vidéo jàpp leen si rek fekkee abonné ko sax liker vidéo bi boo liker rek day tax sa moroom mën nga gis. sama gars yi déglu ngeen ñaari mbër yi Siteu ak Balla Gaye li nga xam ne waxante woon nañ ko ci signature bi yaakaar naa liñ ko waxantee woon noonu lañ ko defee gis ngeen Balla Gaye attaqué na Siteu jéem a dóor Siteu remise ko Siteu ne woon na ko soo ma attaqué dama lay remise gis ngeen ko dóor na fa Balla Gaye benn góos bu dal bu Balla Gaye dellu ginnaaw waaw yéen ma gën a xam man nag ñoom ñaar ñëpp mooy loolu man Modou Lo mooy sama mbër quoi Modou Lo mooy sama mbër combat bi Siteu laa supporté woon daan na ko jeex na instant bi dellu naa ci sama mbër li Balla Gaye daan Modou Lo man ñu bëri dañ ko waxul rek mais ñu bëri loolu moo am quoi ni Balla Gaye daan Modou Lo suñu mbër moo tax Balla Gaye comme mënti bëril keneen ki la ñuy faral duñ faral Balla Gaye ndax moo daan suñu mbër ñaari yoon waaw donte nag gars yi duñ ko wax quoi mais man maa koy wax man maay wax loolu quoi moo tax faraluma Balla Gaye waaw Balla Gaye nag mosuma ko faral ci combat te yaakaar naa ne du ma ko mos a faral Sa Thiès nag dama koy faral lu bëri combat moom Eumeu Sène dama koy faral waaw loolu la ñuy wax ne mënoo xaw ma bëgg lan bañ man daal maa ngi nii bëgg naa Sa Thiès Balla Gaye du ma ko faral mënuma wax ne bëgguma ko mais du ma ko faral quoi combat bi daal combat démb bi xaw ma barke démb
combat démb bi neexoon na trop diggante Balla Gaye ak Siteu nag dafa bett ñu bëri ci combat bi dafa bett ñu bëri sax ndax yaakaaroon nañ ne du taxaw boy jéem a xeex ak Balla Gaye waaw ñu bëri noonu lañ doon analyser Siteu bu taxawee yaakaar ne Siteu day daw waaw Siteu ñëw dëggal boppam taxaw ba am ci ndam bu rëy bi nga xam ne am na ko ci kaw Balla Gaye dëgg waaw àdduna noonu la fa demee quoi Siteu yàggee dëggal boppam gëw ma ne mbër mënati na koo daan ci arène bi quoi bu wàccul lancé bi mu jël nii diggante mag Modou Lo Siteu dafa dëggalul boppam rek dafa ragalee woon Modou Lo xel moo tax combat bi demee noonu mais bu dëggaloon boppam gëm naa ne dana metti ci suñuy mbër Modou Lo trop sax mooy loolu sama gars ba ci beneen vidéo jaajëf